أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم yàlla nee na yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi u'budu rabbakum jaamu leen seen borom la si buur bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind yéen ñépp nag xalaqakum wallazina ak ña nga xam ne min qablikum ñoo leen fi jiitu woon tàmbalee ko ca aadama muy min qablikum ndax aadama la yàlla jëkk a bind ci doomu aadama ci nit aadama la yàlla jëkk a bind kon nag min qablikum ji day dem ba aadama yàlla moo nu bind nun ñii moo bind ñu nu fi jiitu woon ba ca aadama yàlla ne nan ko jaamu moom mu nu bind nag laalakum kon yéen bu ngeen ko jaamoo tattaquuna ñu mën ni ragal ngeen yàlla tattaquun jaamu yàlla day feeñal ak ragal yàlla weeru koor a ngi ñëw moom it noonu la aaya ba daanoo mooy ragal yàlla lay wane kuy woor day wane da ngaa ragal yàlla laallakum tattaquun kon yéen ñu ni ragal ngeen yàlla yàlla man allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeen leen al arda suuf si firashan mu dib lal gis nga suuf yàlla daf ko tàllal mu mel nib lal firash ci bëtum nit xool gi li nga ma ci mën a xool day mel ni daa tàlli waaye suuf dafa rond kuratul ardi ballon suuf la ñuy wax maanaam globe terrestre suuf dafa mel ni bal waaye nag dafa rëy gi nga xam ni rëy na ko nag moo tax li ci sa bët di mën a xool day mel ni daa tàlli day mel ni daa mel ni lal rek moo tax nga firee ko firashan mu mel ni lal wa samaa yàlla def asamaan si binaan mu mel ni tabax gis nga ko moom it daf no tiim mel ni lu tabax bu la tiim ginnaaw bi yàlla defee yaar yooyu muy kiimtaan nag suuf mel ni lal asamaan mel ni ab tabax bu la tiim yàlla nee na beneen kawtee fa ngi ñëw buy jóge ca kaw di wàcc ci suuf si te mooy ndox mi mooy wa anzala muy wàccee mina samaay lul dana jóge ca kaw asamaan si maa an loolu am ndox lay doon mooy taw bi nag te xam nga taw bu ñëwee day nekk xéewal nañ ko waxe woon ca rahman ja fa axraja bu boobaa yàlla day génne bii ci barkeb taw bi mina samaraati meññant yi nu jiyoon yëpp meññant yi mi ngi amee ci barkeb taw bi yàlla y wàccee moo tax bu ñu demee ba ca kanam ca suuratul waaqia yàlla dana laaj naan yéenay bay wala man maay bay man mi leen wàcceel taw bi xam ngeen ni maay bay maa bay de man yàlla yéen nag yëngatu ngeen laal ngeen ci waaye maa leen wàcceel taw bi maa saxal gàncax gi wante maa ko màggal yéen nag yéenay dindi ñax mi kon am ngeen lu ngeen ci def waaye yàlla daal nee na wasama asamaan si bi mu ko defaree ba noppi mu nekk binaan waan sala mooy wàcc mi ne samaay lu jóge ci asamaan maa andi taw di mooy ndox fa axraja muy génne bii ci barkeb taw bi mi ne samaraati meññant yi risqan nekk wërsëg lakum ñe leen ngeen koy lekk risqan lakum mooy ngeen ko mën koo jëfandikoo ngal la nag yàlla ne ginnaaw maa leen defal xéewal yu tol nii waay falaa taj aloo bu leen defal li lay ñeel yàlla andaadan ay ndend mooy nawle bu xale yi bu ñu xamul ndend mooy nawle ku ñuy dendale yàlla wala ñu ko koy nurale wala ñu ko koy tolloole wala ñu ko koy gam-gamleel yàlla ne bu leen ma ko wutal aw ma ko buñ jàngee suuratu ixlaas dinañ xam ni amu ko kon nag falaa taj aloo lillaahi andaadan bu leen defal yàlla ay nawle wala ndend wa antum te fekk yéen taalamuuna xam ngeen ni amu ko moom yàlla moom rek kenn kese la di benn buur bind ñëpp war koo jaamu borom bi nee na léegi nag wa in kuntum ñi nga xam ne ñoo nekkoon di werante ci alquran wala saar yi nga xam ni yàlla moo ko wàcce ci yonentam bi ñi cay werante lay waxal mu ni wa in kuntum su fekkee nekk ngeen fi rey bindi sikki sàkka mooy nattable sikki sàkka mooy nattable mooy am dut ci mbir naan lii la wala du lii mimma nazzalna ci lii ma wàccee ala abdina ci sama jaam bii di muhammad ngeen ndegam yéen da ngeen ci am sikki sàkk waay faatu indi leen bi suuratin aw saar yàlla dafa lancé défi ñi nga xam ne ñooy jéem a weddi aka contre yonent bi yàlla ni su fekkee ni da ngeen a am lu ngeen di sikki sàkka ci li ma wàcce ci moom yéen tam ndem man ngeen a jàng indi leen aw saar wu mel ni alquran fii saar la wax waaye bu ñëwee ba ca kanam danaan ab aaya benn aaya képp bu nuróog alquran mënuñu ko indi xanaa lu mooy ka mel ni ka tuddoon Musaylimatu ba mujj yonent ba teg ca kasaab ndax da doon moom moo tontu woon ni moom mën naa indi lu mel ni alquran lu mel ni yonent bi wax daal naan alfiilu mal fiil aw ñay daal aw ñay la
dafa gàttu geen dafa amum ñox ñu ni ko cim toppal fale kookee nag la yàlla ni koo kenn gënu koo bon mooy Musaylimatu Kazzab moo tax yàlla ni yéen ñiy weddi aka sikki sàkkal li ma wàcc ala abdina sama jaam bi faatoo indi leen bi suratin aw saar min mislihi wu mel ni alquran waddu oote na ngeen woo su adaakum ñu leen nangoo seede loola ni lii nuroon ak alquran min duuni lay bàyyi fi yàlla moom du nangu mukk du nangu ni la ngeen di indi dana jegeek alquran du ko nangu kon yéen karin ku ngeen mën a doo ku ngeen mën a woo ku koy jéem a nirale wala mu koy jéem a méngale woo leen bu ngeen ko amee in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di wax dëgg ni man ngeen di jàng ndegam da ngeen di weddi yonent bi mbaa ngeen di sikki sàkkal lii ma wàcce ci moom yàlla nii nag xam naa ni da ngeen di sonn waaye du ngeen ko mën a indi du ngeen ko indi ba faw mënu leen ko indi ci li jiitu te ba kera àddina tukki du ngeen ko indi moo tax mu ni fa in lam tafalu su fekkee defu leen ko te xam naa du ngeen ko def walan tafalu indi na ñaari dàqukaay yi mooy lam ak lan fa in lam tafalu du ngeen ko def walan mësu leen koo def walan tafalu te du ngeen ko defati ba faw ba kera àddina tukki mënu leen a indi lu mel ni alquran mësu leen ko indi te du ngeen ko indi ginnaaw nag du ngeen ko indi te yéen a ngi ko jéem a weddi kon nag fattaqoo ragal leen naara safara ragal leen jooju mooy moytu leen de mooy bu ngeen moytu wël safara ngeen di mujj yéen ñiy weddi alquran kon fattaqoo naara moytu leen safara seen émission tafsirul quran bokk ci émission yi leen seen YouTube bii di Ndiang Info war a andil durant tous les jours du mois de Ramadan à partir de 19h ñu ci ànd ak oustaz Mouhamadou Fall ci tafsir al quran assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu